dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jaamu wasalaam. waaye alquran ba alquran jeex doo fekk fenn yàlla ne xoor leen tama tax ndax yëg na ne ku xoor rek yàlla tax li ki mën a julli fekk yàlla taxut joxe asaka yàlla taxut xaj maaka yàlla taxut jokk bokk yàlla taxut jàng alquran yàlla taxut dem gàmm wala ci yeneen yàlla taxut waaye ku xoor xoor nga ndax bu la ca ngis tal na ree fekk nga dugg ci restaurant ya baa nga jënd sa lekk dugg sa néeg tëju lekk ba suur taxaw ne koor gee tàng ku ca man dara kon ku xoor xoor nga dinañ ci des nag def ko taxut nga def ko kon loolu njëriñ la ci njëriñal koor yi waaye koor bokk na ca njëriñ ya dafay yéegee nit ki jëlee ko ci matière yóbbu ko ci leer koor ci lay nit ki yéegee bàyyee ko ci matière am lekk naan sëy dem di dundi ay leer di ko consommer ci koor ci lay nit ki yéegee bàyyee ko ci bashariyatu ak turabiya ak tiiniya ilal malaa'ikiya génnee ko ci mbindeefam suuf ak ban dem nag yore jikkooy malaaka te ku xoor yore nga jikkooy malaaka man ngaa dem sa waxatuma ba passé jikkooy malaaka yore jikkoo yàlla ki xoor fa yore jikkoo yàlla bokku ci ay jikkoom lekk ak naan ak jotee yow nag boo bàyyee lekk bàyyi naan bàyyi jotee te dañ la koo mooñaale yaa ngay jikkoo jikkoo yàlla nag ne ku jikkoo sama jikko ma lay fay kullu amali ibni aadama la ila sawmu fa innahu lii wa ana ajisi bi kon loolu bokk na ci li tax yàlla wax loola bokk na ci tamit li tax yàlla wax ne koor maa koy fay ndax ki ko def fa jikkoo sama jikko waaye tamit ki tax may fay koor bu ma ko fay borom perte lu tax borom di perte malaaka yi yàlla boole ñi bind jëf yi ñaari jëf lañ mën a bind jëf yi wax ñi dégg ko bind wala jëf yi nga xam ne dafa manifesté wu ci rukkoo ak sujjóot ak jokki bokk ak du mel noona waaye nag koor moom dafa nekk jëf ju manifesté wul waxoo ko ba malaaka mën koo dégg di ko bind ci kiraaman kaatibiina su ko defee tamit ñoom jëfoo lu tax ñu gis ko moom jaamu yàlla ak baatin la ci biir xol la ne yàlla mi ngi ko defal dong mooy ki ko yëg moo tax kon bu ko yàlla fayut nga perte moo tax yàlla ne yeneen jëfi doomu aadama yëpp doomu aadamaa ko moom malaaka yee koy bind di ko ma bool leen mi fay waaye koor man yàlla maa koy fay ndax su ma ko fay ñii duñ ko xam ba koy mën a bind waaye tamit koor jëfi doomu aadama yëpp doomu aadamaa ko moom ba mooy koor déggee nañ ci tamit ne koor jaamu yàlla gis si wax naa la ko mos nañ koo jaamoo yàlla kon boo jullee mos nañoo julli ko dul yàlla nga joxe asaka mos nañ ko defal ko dul yàlla kon nag yooyu yëpp ñi defal ko dul yàlla te man yàlla moom ko yaa ko moom li muy tekki bu yowmal xiyaamee boo taxawee sama kanam ci say jëf damay seet bala ma la réglé ñi nga xameel xaq ñii saaga ñii jëw ñii xatte ñi nga turian leen ma jël la nga moom nga sañ a fayee ma jël la nga moom muy sa julli ya sa joxe asaka ya sa haj màkka ya sa jokk bokk ya yooya yëpp moom nga moom ma fayee ko bu yooya jeexee te jeexul bañ sas ci yoolu koor man may wax ni koor maa ko moom wa ana aji si bi maa lay fayal sama manga si ni yiw yi waaye yoolab koor duñ ko jël di ko fayee kenn moo tax maam Xalifa ne hadis la bu naqaree firi ne tafsiruhu bi anna ajra saa'imi yabqa fala yuqadu fil mafalimi lii ma ngi ca maanaam joosu tulaayi bil murhafatul qutaayi ila ibni mayaba aqi tanatu'i noonu la ko góor ak yàlla gu tedd ga firee maam Xalifa Ñas kon hadis la bu naqaree dégg de hadis bi dégg ga yaatu na koor yàllaa ko mën a fay ndax moo ko xam malaaka yi mënuñ koo fay ndax xamuñ ko duut loo wax bañ dégg ko mën koo bind duut loo jëf bañ gis ko mën koo bind te kii bind ñaar la mën a bind lim dégg ak lam gis waaye lii nag moom yëg la boo xamee ne nii yàlla rek moo ko mën a xam waaye koor ku ko def ngaa yéegee bàyyi ko ci basariyatu ak turabiya jëm ci malaikiya wala nga jëm ci arabaniya looloo waral tamit yàlla ne comme yow yaa may niru samay melo di meloo samay melo di jikkoo samay jikko wallahi tay ma wan la sama jikko maa lay fay naka noonu yeneen yi si des yëpp mosuñ koo jaamoo ku dul yàlla kon yooya nga moom yooya ngay fayee waaye nag lii mën lañ ko mos a jaamoo buñ fayee ba xegg ta maay ubbi sama màng si ni yiw yi fayal la mais koor duma ko fayee kenn su ko defee kon ci sa koor googu ngay xéegee ci sa kaw bànneex yi ak bàyyi bànneex yi ak lekk yi bàyyi soxna yi tamu daga noonu la te dara terewut la ko ludul muraqabatu gi dox sa digganteeg sa borom moo tax kon koor dëgg-dëgg tedd na tedd gu màgg moo tax yàlla jël idaafatu tashrif moom la ko boppam ne fa innahu lii man mi maa ko moom kon nag koor a ngoog foor na màgg na nañ ko bàyyi xel tabaarakallaahu di ko jaamoo yàlla bu baax boo demee ca benn téere bu ñuy tuddee itihaafu saadatil muttaqiin sarxa bu mag la boo xamee na ni dafay sarxa téere imaamu Ghazali ba Ihya wa ulumi diini wax na ca ay asraar yu kawe ci koor yal na yàlla yokk leer ak suñu waajur wu tedd wa Sëriñ Maodo Touré moo ñu doon baaxee téere yooya
moom boo demee ci téere bi dafay wax ne yonentoo wax ne genn wàll gëm yàlla mooy muñ mooy genn wàll gëm yàlla. muñ mooma nag boo ko doon xaaj koor mooy ñeenteelu xaaj ba kon koor mooy rubuul iman gëm yàlla boo ko defoon ñeenti xaaj benn xaaj ba mooy maanaam mooy koor. moo tax yàlla di wax toujours ne na ngeen dimbali ko wastaa'inu bis sabri was salaati bis sabri jooja koor la ca namu ndax muñ ku mënta muñ doo mën a xoor. yàlla dafa boole ñaari jaamu yàlla ak saahir ak gu baatin jaamu yàlla ak saahir yëpp julle ci ëpp doole moo feeñ waaye jaamu yàlla ak baatin yëpp koor ci ëpp doole moo tax mu ne dimbali ko seen mbir yi ci ñaar yi wastaa'inu bis sabri was salaati wa innaha la kabiratun illa ala al xaashiin. kon loolu bokk na ci maanaam asraaru saw bi waaye koorangoog ak foraay ga koorangoog tabaarakallaahu ak màgg ga te boo xooree muñ nga ku muñ nag yàlla nee na xeres naa yawmal qiyaam ma dajeeg moom di ko peeseel naan ko lii nga xam ci poids déedéet dama koy sotti yiw ba mu doyal te li ko waraloon yonantu yàlla ne ma man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa mu ne yow yàlla dolli ñu fukk rek dolli ñu. yàlla ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillaahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanaabila juróom-ñaar téeméer mu ne dolli ñu. yàlla ne man sa la si yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifahu ad'aafan kasiira mu ne yow yàlla dolli ñu. yàlla ne innamaa yuwaffa saabiruun ajrahum bi gayri xisaabin yonent bi kontaan muñ xam ne fii la ndollal mën a xem sotti la yiw ba nga doyal naa mu ne laggal nga dem aljana yàlla nañu ko yàlla wax. kon koor a ngoog mu nekk jaamu yàlla goo xam ne saytaane li muy mën a yàq amul ca cër ndax saytaane buntu ba mu doon jaar mën a yàqal nit ki mooy bunta biir lekk ak naan ak sëy yow bi nga wooree buntu yooyu yëpp tëju na moo tax yonent bi ne dañuy jéng saytaane xam nga ne koo xamee ne ni sab noonu la nga jàkkaarloog moom buntu yam doon jaar pour mën laa gañe waaye bu fekkee mu tëju dafa mel dañ ko jéng kuñ jéng nag di sab noonu neex naa duma moo tax kay ku defati ya ngay defati gannaaw bi nga wooree waxal leneen waaye bu ko jiyati saytaane moom ba koor gi jotee nga war yow julit bi rek la ko yàlla jéng ba amatul benn force fu muy mën a jaaree ci man laa yàqal yàlla jël koor tamit boo ko jëlee ci borom xam-xam yi sa xet ak jémmañ nga la yàlla la ñuy niraleeg deretu suhadaaw yi koo xamee ne dafa doon xare yonentu bi nee na dañu jam ko deret ja sotteeku ak yëreem ya suulaale leen ko melaw deret la waaye bu yowmal qiyaamee dafa yore xet ak misk waaye tamit mu ne koor ba digg bëccëg sa gémmañ gi xeeñ lay wane xet ak jémmañ la waaye bu ëllëgee mooy gën a neex xet ak misk fa yàlla moo tax mu ne wala si nafsi bi yadihi la xaluufu fami saayimi atyabu inda llaahi min riihil misk kon nga xam ne kon dëgg sa xet ak jémmañ gi buñ koy peeseeg deretu misk ma kon nga xam ne xam na doole nga xam ne kon xam na doole de nañ ci bàyyi xel kon xam na tabaarakallaahu ci buntu boo xam ne ci aljana ña doon woor dong ñoo cay dugg ku wóorutoon doo dugg ca boobale buntu soo bëggee dugg ca buntu ba rek del woor buntu muy baabu rayaan ña doon woor ñoo cay dugg kon nag tax nañu mën a woor pour ñu dugg fa te xam nga banque boo dem xam na porte yoo xam ne ñu am carte fa la ñuy jaar de autoroute bi de ñu am carte du ñu raa de bu àlla xiraat yi doon woor du ñu raa de dañuy ñëw rek jàll ki yoor am na ñaari mbégte gi mooy bu demee ba dog la ko yàlla santoon def na ko beneen bi mooy bu demee ba dajee boromam li saayimi farxataani farxatun inda iftarihi wa farxatun inda liqaa'i rabbihi yonentu bi ne li kulli shay'in baabun wa baabul ibadati asawmu mu ne loo gis xam na buntab jaamu yàlla sa dëgg-dëgg mooy koor mu ne nelawi ku xoor ak jaamu yàlla nawmu saayimi ibadatun Abi Hurayra ne bu waree koor duggusee yàlla dafay xubbi lu buntu aljana yi tëj lu buntu safara yi jéng seytaane yàlla xoote ne yow mi sàkku xiw jegesil sa promotion taxaw na yow mi sàkku xay gàttañlul sa promotion tëj na alquran ne kullu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil xaaliya bu yowmal qiyaama bu ñu yàlla teral dafay woon lekk leen naan leen yéen a bàyyi woon lekk jafar ya passé woon ak naan ngir ak man tey ngeen bànneexu ci lile kon nag dëgg-dëgg koor am na doole bu ëllëgee ko koy def bu ko yàlla fayee dana ko wax ne ko fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kaanu ya'maluna kon yëpp dafay dugg ci ngëneeli koor tabaarakallaahu tamit ak màggaay ga ak promotion yu rëy ñi ci yàlla defal nga xam ne benn farata boo ca def ñi fulal la ko benn sunna boo ca def ñi fay la ko payoor ak farata su
ko defee say nelaw lépp di jaamu yàlla sa yëngatu lépp nekk di aw xiw benn pertement tamit tabaarakallaahu amul ci koor moom daal léppam aw xiw la. Mm-hmm.